soxna Astou Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bintu soxna Njaay Njare bintu soxna maam Njaay Fatma moo topp ci soxna maam Seynabou Njaay ñu bokk ndey ak baay maam Seynabou Njaay moom meññ maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina kon soxna Astou Fall day mbokk ci maam Cheikh Fall ci wàllu gépp nekk jëm joo xam ni ak gëneem àddunaam mi ngi feeñee njaareem bi mu gënee àdduna Seexul Xadiim moo ko tuddul boppam yónni ndaw neen Ibra Fall ba mu yónni ganam gi di mbokkam maam Cheikh Fall daal di jël soxna Astou Fall boole ko maam Modou Thiam Mbenda ak maam Modou Lo ñu yóbbu ko ci Seexul Xadiim mu yàggee ku tedd ki ne nu mu tudd ñoo ko Mbàkke amul tur waa ngi sawet ndax yaa ngi ak moom mu yónnee ñu wut xaram tudd mun jaañ ma sàmm jaay wàqi ak maam Njaay Roqaya ak maam Maram kenn ku ne ñu joxal fukki gàtt ak ñaar gàtt gi ñu commencé ci xar ba ci gileem ñu ñëwee ci ku tedd gi daal ne ciy mën a Ibra Fall ciy mën a Ibra Fall ne bu ñëpp bawoon Ibra Fall duma baax bu ñëpp demoon it Ibra Fall duma baax daal ne ciy mën a Ibra Fall suñu daane tudd naa gan gi ci soxna Jee Astu te kon xamoon na ni diggante soxna Jee Astu ak soxna Jaaratullaahi Buso suñu daal jël gan gi ñu soxna Astou Fall maam bintu maam Cheikh Fall doo ko ci soxna Jee Astu moomee bi mu jéem a toll ci wàllum loolu ñu naan farantal maam Cheikh Fall da ko delawaat si ku tedd gi Seexul Xadiim sëriñ bi moo ko dalal baa kër soxna Astou nee na di ko si ku tedd gi nee waxal baa nee ma ne baa nee boobu ba léegi mosuma fàtte menn araf te lu ma gis xam ko te lu ma ñaan mu nangu sëriñ bi yëkkati soxna Astou Fall jox ko sëriñ Modou Moussa Mbacke ne ko si addiya la ndéem ba ci ak mu jëm ndax bi mu feree la ko suñu tuwaa joxoon sëriñ Modou Moussa loolu ni mu am fukki at ak ñeent ba fukki at ak ñett sëriñ Modou Moussa daa koy jébbal sëriñ Modou Xabbaan jël mbooleem ñu mbokkal maam Cheikh Fall moom soxna Astou Fall def leen ay sëriñam sëriñ Abdou Sakor Fall da koo defoon ni doomam amu ci moom cofeelu bëgg lool naka noonu ko saale ñi soxna sëriñ Assane Fall noonu la mel ci moom mën naa ni sax sëriñ Abdou Sakor ak sëriñ Assane ñoo ko seqoon ak sëriñ Abdou Fall Mbawar doon ko tarbiya gi mel duñ jëm ji wax ci mbooleem leer maam Cheikh Fall yëpp da leen doon tarbiya moom da leen doon tarbiya wu moom soxna Astou Fall ba ci màggal gi muy màggal di ko màggalal waajuram bi Sidi Ibrahima Fall nga xam ne bi mu jógee ko sëriñ Modou Xabbaan dafa dem ci sëriñ Fall di waxtaan ak moom nee na sëriñ Fall may ko di waxtaan si sëriñ Modou Moussa Fall nekk moo mi ànd ci la Cheikh Modou Moussa daal di wàcc liggéey nee na mu waxtaan ci ak sëriñ Abdoulahi Fall Ndar mu nangul ko ginnaaw gi mu waxtaan si ak sëriñ Assane Fall ak sëriñ Abdou Sakor ndax daawul def lenn lu mu yaatu sëriñ Abdou Sakor ak sëriñ Assane ndax boo xoolee xilaaf ak sëriñ Abdou Sakor bi yëpp moo xoolee yott sëriñ Abdou Sakor daan ci gis soxna Astou Fall ñax ci yi dafa yoroon cërub góor jëmmi soxna la waaye cërub góor la yoroon moom soxna Astou Fall bintu maam Cheikh Fall aussi dafa nekkoon diggante sëriñ Assane Fall ak sëriñ Abdou Sakor waaw soo ko woon si ñi mboolem njabootu si maam Cheikh Fall yëpp maanaam ku ne tuddee na ko ci ak leer moom soxna Astou Fall yoroon na xam jëmmi soxna waaye lu mbokkal maam Cheikh Fall li mu defal bàyyam kenn defu ko ci moom soxna Astou Fall yoroon cërëb góor yàlla maanaam ci ak jëf mboolem góor yàlla daan jëf la daan jëf ba tax ñaa ngi koy soxna Astou Fall góor yàlla